asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu sant tey yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nga jaajëfal mboole mbokk yi ñuy topp mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene leneen indil secret boo xam ne koo xam ne da ngay jaay wala nga nekk béréb boo xam ne da ngay bëgg toujours mbooloo di fa nekk defal lii am ko ci lu gaaw a gaaw sax incha allah wala ñu ciy gën a sori ñu lay wax yow mi soog a ñëw te duñu topp boo abonné gul nga abonné te partage vidéo yi yow mi bëgg a seetlu wala nga bëgg a def lu listixaar foo man di nekk ci àdduna bi boo jokkoo ak ñun rek incha allah dinañ la ko defal ñi bëgg a dugg ci groupe bu whatsapp bi tamit groupe yi disponible at na képp ku ñu contacter dinañ la wax sart yi ñu ciy dugale incha allah mbokk yi secret bu gàtt ngi ni te am solo lool. bindal yawma yunaadi munaadi benn yoon kese nga yaatal miim yi dugal ci biir miim yi yaa jaamixu nga dugal ko ci biir jaamixu gu miim gi danga koy yaatal nga dugal ci xadatu jaamixu muy 114 soo noppee yomb na lool di def ko téere nga takk ko bu dee place la ci buntu place bi bu fekkee barab la nga def ko téere aw ko suul ko ca barab ba heure boo xëyee werdul yawma yunaadi munaadi nga weddu ko 114 fois kese lii de mbokk yi lu gàtt la de waaye lu efficace la ci fànn googu képp ku ko def bu dee mbooloo kese mooy li la tax a jóg di nga ko am ba tubaarikàlla xam naa kon lii lañ amoon yéene partage ko ak yéen képp ko am yéene jëfandikoo ko sart bi leen rek la mooy nga abonné ci chaîne bi te partage julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa lii lañ amoon yéene kon tey partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci yeneeni njariñ incha allah rabbi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf